waaw Dadi daf ma posé benn question nee na ma waxal ci jigéen ñu ragal rapport mu ne ko ay waay ba jigéen moo ragal rapport tamit man xam naa ci lenn de am na ñaari jigéen voilà dañoo xat booy am ak ñoom rapport day métti moo tax ragaluñu de mais dañoo apprécier wul te xam nga lu métti moom wax dëgg yàlla boo ciy dem sa xel bu ci demee sax moom day métti déjà avant ngay commencer rapport yi loolu mooy jigéen ñoo xamante ne ragaluñu mais dafa métti moo tax ñuy daw kaw lal bi ak jigéen ñoo xamante ne nag moom dañoo ragal parce que seeni awra borom kër waaw ko yi dafa rëy nañ ko wax dafa rëy ba pare mooy loolu seen borom kër day doon soit ñooñu nga xam ne seeni daanu day yàgg dañuy soq di soq ngay xaar ba nelaw ci lal bi te duñu daanu waaw loolu tam dafa métti góor ñi jàppale leen xale jigéen ñi soof ngeen trop. beneen bi ci des mooy am na xale jigéen ñoo xam ne ragaluñu kaw lal waaye dañoo munuñu kaw lal yenn saa yi nga tombé góor gu baadoo la bu ngeen nekkee ci lal bi yéen ñaan mu naan la ay soxna si wax dëgg yàlla sama jabar jëwoon moom wax dëgg yàlla daf ma daan defal lii di ma defal laa dëkkee ko ci sa noppi rek yow bu ko defee kaw lal bi doo ko ragal waaye danga koy daw bu fekkee munoo nii la kaa bi demee mais lenn mooy solution bi bu lépp waxtaan la nee naa leen entre couple dañuy waxtaan dangay waxtaan ak ki nga ko séqal ba pare wax ko lu nekk sa xol lu la métti parce que communication day débloqué yu bari mën na am ragalul yow peut-être da nga jàpp ne dafa ragal kaw lal bi fekk ragalul dafa am lenn lu koy bloqué lu nekk ci yow wala lu nekk ci xelam loo xamante ne permettre ko muy séq ak yow parce que di séq ak sa borom kër wala sa jabar moom c'est psychologique loolu c'est psychologique ci bopp bi lay jógee tant que yow sa bopp bi tranquillul moom leneen doo ko mën a def wax dëgg yàlla nañ waxante dëgg rek waaw bàyyi leen caaxaan yi te ngeen sëy bu fekkee dangaa ragal kaw lal nag moom yow dangaa yebaate ndax bu fekkee dangaa dem sëy ji sa kër jëkkër moom xalaat ne sëy bi base bi kaw lal la moom ganaan danga koo ragal yow da ku yab askan bi nga yow ku yebaate nga bu fekkee dafa ragal nii dong sans raison delloo ko kër ndeyam ak baayam te xam ne kooku fas yéene wul sëykat nañ waxante dëgg man lii laa wax ba leneen ñëw waaw kay